jërë ngeen jëf mbokk yeeg xaritu téléspectateur yu Afrique Multimédia Télévision la Télé Bonheur salaamaaleykum nuyuwaat nañ leen fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi dellu rek di am mbégte ak kontaante teew ak yéen fii tey ci seen plateau spécial tabaski mu nekk rek bis bu am solo woo xamante ne rek dañu ci daal di profité baalonte ak ñuy baalu ak mbokku téléspectateurs yi di baalu ak waa Sénégal di baalu ak waa bitim réew. baalu àq képp koo xamante ne rek yàlla suñu borom dogal na nga fekkee bis bi ci jàmm ñi nekk itam ci hôpitaux yi ñi ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp rek ñu dellu seen yitte ñi nekk ci maison d'arrêt et de correction itam ñoo ngi ñaan suñu borom mu jëlee leen foofu ñu ne itam ñu dellu suwaat ci société bi tey nag comme ni ngeen ko xamee ma daal di àndandoog sama doom sama xarit mu di Thiat mu Cher Ndiaye di moom itam wax dëgg neex yàlla koo xamante ne miin naa ko lool ci plateau. Thiat doom sama maa ngi lay nuyu. ah papa na nga nuyoo neex na ma lool nuyu naa la bu baax. waaye rawatina ñi nga xamante ni lañ bokkal plateau ku ci mel ni imam. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaye Khalil Kara it ñu ngi koy nuyu rawatina téléspectateurs yi nga xamante ni dañuy safoo tey bëgg li nga xamante ni mooy Afrique Multimédia la Télé Bonheur nee naa leen nag spécial tabaski lañ wax ku nuyoo na sànq waaye man damay nuyu ñëpp ñi nga xamante nii rek saa su ne dañuy kocc ci fote ak ci lu ne rax tout simplement pour seetaan li nga xamante ni mooy spécial bu mag bii nga xamante ni macha allah avec plein de surprises mi ngi ci biir. jërëjëf Thiat mu Cher donc dégg ngeen nuyoo waamu solo woowu nga xamante ne rek def na ko tey comme ni mu ko waxee ñu séq plateau bi ak imam muy sama xarit moom nag ñemee ma plateau parce que daf ma yóbbu ci ay situation yoo xamante ne léeg-léeg mooy loolu xanaa tey dina ci xool ci sama turandoo bi nga xamante ne moo waral bis bi ba tey du ma yóbbu ci dimension bu may daaneel imam maa ngi lay nuyu. waaw DJ maa ngi lay delloo nuyoo. di nuyu aussi téléspectateurs yi télévision Afrique Multimédia ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di tàmbalee suñu wax nag aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko yéene Sénégal di ko yéene Afrique di ko yéene àdduna bi yëpp tey nag ñi ngi fàttali ne tey la bésub Arafa yàlla lépp lu fa waaye nangu ñaan rek yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne woor na ku nekkul Arafa nag moo tax ñuy wax waaye bésub tey bi yonent bi ne ku ko woor te fekku la ci Arafa yàlla baal na la at bàkkaaru at yu passé ak bàkkaaru at yi ñëw maanaam at mi passé ak at mi ñëw yëpp yàlla subhanahu wa taala effacé na si say bàkkaar kon nag bés bu rëy la ñu ngi leen di dokkal ci bés boobu di ñaan yàlla tabaski gi yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmani rahim génn ko ak alhamdulillahi rabbil alamin te fekk ko ay at yu bare ñu jaajëfal ko bu baax moom imam ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne rek yëkkati na ko yàlla suñu borom boole mu bokk itam ci mbokk yi nga xamante ne rek war nañu bokk ak ñoom plateau spécial tabaski tay bi mu di Khalil Kara moom itam di ab maanaam taalibe goo xamante ne dafay am ci yu bakkane yu muy yëngu yoo xamante ne rek lépp ci biir maanaam yoon wi donc Khalil ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax di leen bëggee yéen ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokkal plateau bi di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay te ziar fépp fu jullit mën a nekk rek ñu ngi lay bëggee bu baax rawatina ñi nga xam ne ñooy suivre émission bi waaw di leen bëggee di leen ñaanal li nga xam ne moom la ñu jublu suñu borom defal ñu si ñu fekk kaak jàmm te tal ko jaa ngeen jëf. ayca jërëjëf Khalil Kara moom tam Thiat donc dégg nga ni nga xamante ne rek noonu la imam ak Khalil nuyoowee bisub tay bi nag di bis bu am solo ci l'islam ndax bisub tabaski la bo moo daanaka sax mën nañ ne mooy sunu feet bu gën a rëy ci l'islam ndax tabaski daanaka moom moo fi ne korite ak tamxarit yi ci des itam am na ay gàmmook màggal ak xeet yooyu waaye tabaski daal nekk na bis bu am dayo boo xamante ne dafay am solo ñu janoo ak mbokki askan wi téléspectateurs yu Afrique Multimédia waxtaan ak ñoom ci li waral bis bi ci dayo bis bi ak bis bi ëmb yëpp loolee bokk na ci li ñu war a waxtaane tey
macha allah nekk na bis boo xamante ni waxuma Sénégal mais monde entier sax dañ ñu koo fonkle parce que dafa doon bis boo xamante ni tey jii képp kuy wax jullit da nga koy booleeg tabaski te loolu nag danoo am koo xamante ni tey mën na koo firndeel bu baax a baax muy sunu imam bi ñu invité tey macha allah bu ci ñëwee dina ci indi yu am solo mais nag juste rek papa pour expliquer li nga xamante ni tey wax nga ko tout à l'heure ne dafa doon lu am solo tey fii ci réew mi tabaski googu noonu nag ñun sénégalais yi bu ñu xamoon dëggantaan dinañ ko gën a fonk sax niñ ko fonkee nii waaye dama bëgg rek ñu bañ ci di ci def yi nga xamante ni maanaam ëppal ndax dafa bari yoo xamante ni macha allah am na yoo xamante ni ñu ngi ko ciy gis lu ci mel ne tey jii surtout si ñun jigéen ñi di maanaam lépp maanaam di def loo xamante ni mënoo ko juste rek pour bëgg a defar feet mais nag yaakaar naa ne nit boo defee loo mën wax loo mën boo tëddee da ngay nelaw def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom la Thiat daanelee donc ñun fi ñuy dellu si waatee ak téléspectateurs yi ci waxtaan wi nga xamante ne fas yéene nañu ko séq ak ñoom ci bisub tabaski bi tey mu di maanaam tabaski lan mooy tabaski ak lan moo tax ñuy tabaski loolu itam nekk lu am solo loo xamante ne matees na ko xamal askan wi ñi nga xamante ne ñi ngi tabaski te xamuñu lu tax ñuy tabaski xamuñu itam lan moo tax a jóg tabaski loolee moom la ñu bëggoon tàmbalee suñu waxtaan tey donc jox kàddu gi imam mu wax nu lislaam lan la maanaam moo tax muy tabaski mu tabaski loonu ak tabaski fan la bawoo imam waaw alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasiran tabaski benn la ci ñaari feet yi diiney lislaam yi diiney islaam ñaari feet dong la am moo tax ñuy wax al iidayni boo déggee al iidayni mooy les deux fêtes islaam amul ñetteelu feet yeneen yi nga dégg naa léegi cool ci sa biir wax nga ne am nañu yeneeni feet lu mel ne ay gàmmu lu mel ne ay màggal lu mel ne ay tamxarit yooyu du ay feet ci l'islam islam ñaari bés rek la reconnaître comme muy ñaari feet mooy iidul fitri wa iidul adha mooy bésu korité ak bésu tabaski ñaari feet yi mooy ñaari feet yi nga xamante ne législation islamique reconnaître na ko leneen lu fi xew nag nit ñi ñoo ko créé fexe ba dugal ko ci si biir xëy na par aada wala waaye bokkul ci li nga xamante ne mënees na ko tuddee feet ci diiney islam benn bi mooy tabaski benn bi mooy korité benn bi ci la ñu nekk nii moom nag li ko waral xam nga yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne wala nablu wannakum hatta na'lama al mujahidina minkum wa na'lama as-sabirin yàlla ñee na du ma xëy rek nga ne ma sab xarit laa rek mañe la d'accord naa faaw dinaa la teg ay nattu yu métti di la firndeel di la nattu ba mu óor ma ne kii li mu wax dëgg la ci moom ma koy soog a cautionné foofu la yàlla jaar ak maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam maam Ibrahim bi mu amee téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom ci lay soog a taawlu 125 ans ci lay soog a gis doomam biir ëmb bu yàqu sax soxnaam masu ci jaar ba yàlla dogal ki nga xamante ne mooy aawoom di Charata Firawn xam nga daf ko mosoon capturé bëggoon ànd ak moom te yëf yo sottiwul mu daje ci ay yëf mel ne saa bu ko jub see rek mel ne dañ koo dóor yat mu congelé moom mel ne estate benn cër dootul yëngatu mu mujj jël benn jaamam bu ndaw bu tudd Hajara may ko Charata kooku ànd daal di leen libéré ñu leen génn leen sama territoire ñu daal di génne Égypte daal di ñibbisi fi nga xamante ne mooy Palestine parce que foofu lañ nekkoon yàlla dogal Charata yërëm maam Ibrahim parce que moom it am na 90 ans am na juróom-ñeent fukki at kon waxuma la ménopause waaye kumur na màgget na ba xubidaas mu ne ko jëlal sama jéebéer bi jombul yàlla ci mbaaxam boo ko jëlee mën na la ci may doom mais gis nga daf ko koy jox rek mu ëmb rek màggeetum 90 ans bi biir bi fiir moom it mu daal di ëmb kii jur Ismaïla mooy maamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kii jur Ishaqa mooy maamu juif yi à l'âge de 90 ans kon yàlla subhanahu wa taala moo ma ne nu ne
alors xale boobu nga xamante ne mooy taawu góor gii nga xamante ne fu ne jaar na fa yàlla fu ne yàlla jaar na ko fa aussi pour di xool ndax li muy wax ne moom yàlla la bëgg yàlla la wéetal yàlla la gëm yàlla la visé est-ce que dëgg la bépp xeetu nattu mu metti yàlla subhanahu wa taala teg na ko lu jiitu mu koy tappal garaatu maam Ibrahim alayhi salatu wasalaam ba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy ku ne xam ne ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën maam Ibrahim donte Ibrahim maamam la waaye bi ko yàlla yónnee daf ko ne am na nag sa benn maam bu la fi jiitoon boo xamante ne tracé woon na yoon boo xamante ne je vous en prie toppal ci yoon boobu fattaxiz millata Ibrahima hanifan muy la voie de l'unicité de Dieu mooy mbedd mi nga xamante ne mooy xàllal kenn ko yàlla gi subhanahu wa taala visé wul dara lu dut yàlla subhanahu wa taala yonent bi li muy baax yàlla daf ko ne woon toppal sa voie boobu nga xamante ne moom la sa maam Ibrahima alayhi salatu wasalaam tracé woon waaye bi nga xamante ne yàlla dogal na Hajara am doom ci gàttal parce que xam naa ne bu ñu bëggee dugg si yenn détails yu bëri peut-être duñu ko may waaye yàlla subhanahu wa taala dañu ne fa lamma balaga maahu saaya xam nga alxuraan nag dafay waxee waxin bu doy waar bi yàlla bàyyee xale bi ki bàyyam bi nga xamante ne ci âge bii lu ko gisee téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom mooy soog a taawlu kooku soxla na doom de soxla na ku ko jàppale soxla na ku mu yónni soxla na koo xamante ni ëllëg dina ko dalale xelam pour bu fi jógee ni kii mooy sama moo may donn yàlla di ko fi bàyyi ba mu toll fii alquran di wax fa lamma balaga maahu as-saaya bi mu demee ba nga xamante ni yegg si na ci Ismaïl kaay dem jëndali ma ngooñ waay xar yi amuñu lu ñu lekk xam nga papa jég mi ngi commencé di noppalu Ismaïl jëlal baag bi nga dem rootal ma fële siwo soxla naa paanu ndox foofu doom ji mi ngi commencé di am njëriñ Ismaïl kaay nga jàppale ma saaku ceeb bi waaye parce que attanu ma ko doom ji ñëw jàpp fi mu jàpp fii yàlla ñee na foofa laa testé sama waaji ba xam ndax li mu ne man rek la bëgg dëggal fa lamma balaga maahu saaya qaala yaa bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maaza tare macha allah wax ji de yaakaar naa ne papa leer na nañ man nag am na leneen loo xamante ni bëggoon naa la ko laaj oustaz macha allah mooy lan la ñu taamu ci am xarum tabaski parce que gis nañ ne ñenn ñi ci bëri comprendre ñu yan xar sax la ñu war a tabaski dëggantaan ma bëgg rek nga ñëwal ñu ci bu baax a baax waaw dinaa ci ñëw waaye ba ma mayee nag ndax duggoon naa ci ruq boo xamante ne waaw fi tool jële nga ma ci ñu dugg ba ci fii indi xar yi après rek ñu ñëw ci xar yi nga xamante ne moom lu am solo la waaw xam nga foofu la ko yàlla subhaanahu wa taala wane ci gént mu gént ay yoon te ab yonent géntam du gént waxyu la yonent dafa yàlla day ak moom ci ñetti façon ru'yan xitaabun kazal ilqaau min malakin maratibul waxyi la tartab wala tayimi la Seydil Haaji Malik wax ca xilaasu zahabi ba ab yonent bu tëddee di nelaw gént li mu gént du ay gént du ay gént xanaa yenn nitu yàlla sax dépassé nañu gént muy ay génti kese rawatina nag ab yonent kon kooku dafay bokk ci révélation divine dafay bokk ci ni yàlla di communiquer ak ay yonentam wala mu yónni ab jëmm boo xamante ne dafay malaaka mi dafay soppaliku jëmmu doomu aadama joo xam ne xam nga ko miin nga ko mu ñëw toog ak yow ci biir mbooloo mi ñëpp yaakaar ne sa xarit diw la mu ñëw ba jege yonent bi ne ko damay bañ mbooloo mi tiit wala ñuy tasaaroo man la Jibril bu ko defee nit ñee ngi jàkkaarloo ak waa ji muy waxtaan ak yonent ba ndekete Jibril mooy waxtaan ak moom kooku ñaareelu façon bi nga xamante ni yàlla dina ko waxe ak ay yonentam kazal ilqaau min malakin wala malaika mi xam ne fii bu fi duggee dina perturber mbooloo mi mu taxaw fële ci ginnaaw Saint-Lazare di mel ne ku yëngal ab cloche bi nag kenn du ko dégg ko du yonent bi yàlla yónni mu koy déglu xerewlu jékki-jékki mel ne ko absenté nit ñi bokkatul ci li nit ñi di wax déggatul gisatul ndekete mi ngi déglu cloche bële ndeke Jibril moo tax foofu di ko siffler li ko yàlla subhanahu wa taala bëgg a déy moo tax bi mu ko géntee nag ay yoon mu ne yaa bunayya alquran mooy nettali a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim yaa bunayya ay sama ndoom si gis nga dafa def tasxiiral doom yaa ibni mooy sama doom ndeysaan yaa ibni mooy mon enfant mon fils mais arabe bu ne yaa bunayya ni ma ko mën a tekkee ci tubaab mooy mon petit enfant ndeysaan ndeysaan
diminutif. xool ni gis nga ni mu ko kii. ni mu ko ñeewantee. inni xamul sax naka la koy waxee. inni man dey ara dama mel ne ku gis. fit manaami ci samay gént anni mu mel ne man xamul sax nan la koy waxee. billaahi anni asbahuka ma mel ne ku lay rendi. fanzur waa léegi nag xoolal maza tara loolu noo ko gisee sama doom loolu noo ko gisee. xale bi dal di ko tontu xale bi yonent la Ismaïl yonent la. yonent la dafa judduwaale leeru du bu wagi mu xam ne lii ko papaam di wax révélation divine la waxyu la yàlla moo ko sant. mu ne ko yaa abati ay sama baay ifal defal maa tuumaru li la sa borom digal def ko exécuter l'ordre yàlla bi satajiduni di nga ma fekk insha allahu bu soobee yàlla mina sabirina ma bokk ci way muñ yi dinaa ko muñ dinaa ko résister kon gis nga tabaski dijee nu mu tuddati caat ak nu mu tuddati sama jarbaat bi xalil Kara ak téléspectateurs yëpp tabaski daal ci résumé li ko waral ci benn kër la soqe ko bu barkeel xam nga lu tax kër gi barkeel borom kër gi dafa nangul yàlla dafa soumettre ci yàlla subhanahu wa taala gëmut ku dut yàlla bëggut ku dut yàlla dëkkmalul ku dut yàlla wéetalut ku dut yàlla kon borom kër bu bëgg yàlla ak soxna su dégg këram ak doom ju nangul waajuram ci diggante boobu la tabaski créé woo parce que bi mu ko waxee doom ji li la ko wax mu wax ko yaay ji ne ko man luy sama yoon ci yàlla muy wax ak ab yonentam yàlla muy wax ak ab yonentam man sama yoon écoute ci loolu seet leen ni ngeen koy defee man loolu bu ma ci kenn tudd bi nga xamante ni décidé na pour def ko li waral al jamaraat jamara yi ñu sànni mu bokk ci ponki aj yi nga xamante ne boo ko bàyyee sax aj dafay manqué wala da nga ko war a réparer mooy aljamratul ula aljamratul wusta aljamratul aqaba bi nga xamante ne ñëw nañu ba jamratul ula iblis daal di feeñu Ibrahim ne ko ay gént kese ay gént rek tax sa doom ji nga xamante ne yaa ngi ko gis à l'âge de 125 ans nga fas yéene koo rey yow daal yaa nooy bopp dëgg yaa Ibrahima jël fukki xeer ak benn sànni ko mooy jamra yu njëkk yi mooy jamratul ula moom la ñu sànni ci bés bu njëkk bi ñu dox ba ci yàgg mu ñëw ba ci yaay ji ne ko fi ñu toll de sa doom ji Ibrahima xam nga lu mu nar ci mooma da koo nar a sacrifier ji parce que moom bopp bi dem na fi ñu toll dafa naag mu nar sa doom ji nga xamante ne moom rek nga gisagum xamuloo ndax da nga am keneenam déet mu nar koo rey ci fii nga xamante ne fii la xale doom neexee ndeyam li ñu naan fii la doom neexee ndeyam mu jël fukki xeer ak benn sànni ko mooy jamratul wusta bi mu demee ba ci jamratul aqaba fa la ko Ismaïl alayhi salaatu wa sànne fukki xeer ak benn loolu mooy jamaraat yooyu ngay gis ñu di ko sànni mu nekk nag bokk ci ponki aj yi nga xamante ne ku aj ku ne danga ko war a def ko sànni loolu waral jamra loolu moo war sànni macha allah waaye bi mu demee nag falamma aslama alquran mooy nekk ci li ba tey falamma aslama wa tallahu lil jabini bi mu ñëwee ba tëral ko nag pour fas yéene koo rendi nag ca Muna léegi nag Ibrahima décidé na yaayam moom écarté wu na nee na sama yoon nekku ci Ismaïla ne ko papa da nga mage te dama nekk ci sama diggi doole damay bañ nga may rey mu wéq la wala ma sàllarñi ko bittarñi ko sama loxo dal la doom jooju ndax exemple la macha allah papa yeew ma yeewal samay loxo yeew samay tànk Ibrahima daal di yeew loxo yi yeew na nga fexe ba bu fi yëngu rek moom boo duggee ci yàlla rek Ibrahima yeew loxo yi yeew tànk yi tëral ko fas yéene koo rendee ci baat bi bëti Ibrahima ak bëti Ismaïla daje Ismaïla ne ko papa nii du sotti wóor na ma ne fekk sunu bët yi mi ngi daje doo ma mën a rey papa dëpp ma nga rendee ma ci dox falam alquran di nekk alquran mooy wax falamma aslama wa tallahu lil jabini mu dal di ko dippër ñi fas yéene koo rendee ci dox gi foofu nag la yàlla ne nag
wa fadaynaahu bi zibhin azimin ma xam ne nag ca dëgg Ibrahima li mu ne dara safu ko kudut man bëggul kenn kudul man ndeysaan jaamuwul kenn kudul man soxlawul kenn kudul man ca dëgg daal dëgg la ndeysaan daal dina Jibril dawal gaaw am na benn xar boo xamante ne ñaari doomu aadama ya ci ñoom la xar ma toxoo woon ñëw aljanna loolu nag ab histoire la boo xam naa ne du fi xaj waaye daal ñaari doomi aadama la maam aadama ak Hawa Qaabil ak Haabil ci la xar moomee yàlla toxale woon ko yóbbu ko ci aljanna mu ne ko demal nga wàcceel ma xar mi nga rocci Ismaila nga roof xar mi bu ko defee mu rendi Ibrahima rendi xar mi yàlla di wax ci alxuraan wa fadaynaahu ma jotee bakkenu Ismaila bi zibhin ci am xaaf azimin mu rëy moo tax bi Ibrahima rendee mu wóor ko ne paaka bi daw na mu wóor ko ne deret ji tis na ci loxoom moom dafa yaakaaroon ne doom ji la rendi bi mu paree ne allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin dégg am ku nekk ci wetam di wax allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin mu tekki ay bëtam parce que ñoom ñëpp dañu takkoon seen i bët mu Ismaïl dégg xar mi di wax allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin loolu moo waral booy rendi tabaski nga wax bismillah allahu akbar seen allahu akbar yooyee moom la ñuy dundal ci gàttal lii mooy li nga xamante ne moom la yàlla barkeel ba faf ko def muy sunna bu dëgër ci diiney islam muy sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu donnee ci maama Ibrahim alayhi salaatu wassalaam kon daal en résumé daal ni ma la ko mën a waxee tabaski daal mu ngi bàyyeekoo ci borom kër bu déggal yàlla ak soxna su déggal borom këram ak doom bi déggal ndeyam ak baayam macha allah ñu tuddee ko famille exemplaire sax c'est lu wax dëgg neex yàlla lu am solo la donc parenthèse la woon boo xamante ne mënuñu ko woon ñàkk maanaam tàmbalee sunu waxtaan tey ndax mbir itam soo koy def da ngay xam mel moo sabab mbir mi ak mbir moomu dayoo wi ci ne jàngee nañ ci itam wax dëgg neex yàlla cofeel bi war a dox ci diggante jullit bi ak sunu borom ndax xar woowu ngay dem di jël sa xaalis jënd ko ñëw fas yéene koo tër yàlla rek moo war a tax bu amee leneen lu ci dolleeku lu yàlla rek man je pense que li ko taxoon jóg mënatu ko kon loolu leer na nañu ci boppu maanaam téléspectateurs yi kon caat dañuy daal di bàyyi nga dellu si waat ci maanaam laaj bu njëkk woowu nga xamante ne rek yaa ngi ko doon laaj imam Khalil dinañ dëkk léegi ci yow ci maanaam beneen pàcc woo xamante ne itam yow il faut nga indi ci ay éclaircissement donc ñu bàyyi la nga dellu si waat ci laaj woowu waaw macha allah man déjà dama kontaan ci décortiquer bi nga xamante ni oustaz décortiquer ko li nga xamante ni tey moo waral tabaski ma bëggoon rek nag ñu ñëwaat ci li nga xamante ni tey papa dañuy faral di gis ne ñi nga xamante ni ñooy jëndi xar amaana am na ñoo xamante ni leeru leen ci seen bopp man xar lan war a tabaskee ma bëggoon nga dikkaat ci bu baax waaw fa tabarakallahu xam nga alquran mooy téere bi nga xam ne moo ñu jàngal lépp parce que comme dañuy roy sunna mam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam yàlla moo wax ne wa fadaynaahu bi zibhin azim jote naa bakkenu Ismaila ci xar moo xam ne xar mu mag la sunna nga wax sunna waaw kon maanaam daal tabaski du farata déedéet du farata déedéet sunna la du farata sunna bu feddaliku la nag maanaam sunna bu dëgër la nag ku ko mën war nga koo def sa kem te laayu kàttan ku ko mënul wàcc na la d'accord xar bi nga xam ne daal moo gën na doon xar moo xam ne xar mu neex a gis la bul dem jël xar mu làpp moo xam ne li ñuy wax rey mu dee reyul mu dee xar moo xam ne boo ko bàyyee mu ne mbàpp tëdd il faut da nga koy jàpp di ko yëkkati mu yetjeti boobu moom baaxul boobu gënul ku ko mën a am daal na nga am xar moo xamante ne xar mu neex a xool la xar mu rafet la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na sax ba am ay xeeti xar yoo xam ne wax na ne mooy ngën ji tabaski an yakuna yanzura fi sawadin wa yakula fi sawadin wa yaqumu ala sawadin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xar bi na rafet bu mënee am couleur bu weex bi gën a dominer yeneen couleurs yi te li muur bët yi nekk couleur bu ñuul li muur tuñ yi nekk couleur bu ñuul cati tànk yi nekk couleur bu ñuul moom la yonent bi wax ne muy xoole ci lu ñuul di lekkee ci lu ñuul di taxawee ci lu ñuul lu raar la nag mais am léeg-léeg boo wëree ci daral bi da nga koy gis wala même boo gisul lépp mu daje ci xar mi léeg-léeg nga gis am yu ci daje bët bi li ko wër ñuul gémmiñ gi li ko wër ñuul yooyu ku ko mën a am
mooy xar bi nga xamante ne mooy xar bi gën lii bi ci gën nag te gën ci tabaski bi ci gënal yàlla comme am xar la indi woon joxul woon maam Ibrahima nag joxu ko woon giléem joxu ko woon bëy xar la ko joxoon kon nag xar mooy première mooy choix bi jiitu boo mënee am xarum kuy boo xam ne du tàppaange moo gën tàppaange mooy lan papa tàppaange mooy xar bu ñu tàpp mooy xar bu ñu tàpp xar boo xamante ne testicule yi dana ko tëcc ba mu dellu d'accord xar bu rëy lay doon nag dafay rëy daf koy yomb mais dootul nekk góor dootul mën a tëbu xar bu jigéen d'accord waaw boo mënee am kuy xar nag li ko dalee bu xasee ba am 6 mois rek jëm kaw mat na tabaski boo mënee am kuy bi mooy bi nga xam ne kenn tàpp ko moo gën boo mënta am kuy nga ut tàppaange kuy moo gën tàppaange moo gën xar mu jigéen boo mënta am kuy mënuloo am xar mu ñu tàpp nga ut xar mu jigéen mooy li nga doon wax léegi rek di jeekul xam nga xar bu jigéen des koy tabaskee dëgg la dañ des koy tabaskee waaye nit ñi dañ koy làq de jarul làq nag jarul làq nag parce que gis nga xeet yi ñu war a tabaskee fukk ak ñett la xam nga kan mooy ñëw en 3e position xar bu jigéen xar bu góor la xarum kuy xarum tàpp ak xar bu jigéen fukk ak ñett yi xar bu jigéen mooy ñëw en 3e position maanaam ñett yooyu yëpp dagan na mais imam xar bu jigéen aussi tamit boo ko yeewalee wax dëgg neex yàlla soxla su mel ni Keyna du fi fanaan de waaw dafa ñàkk dañu xamul rek parce que xamul ne moom jiitu na fukk ak ñett ci mais examen bu ñuy def wala composition bu ñuy def 13 personnes ki jël 3e mais kooku raw na 10 personnes c'est vrai am na mérite am na mérite kon xar bu jigéen jiitu na ci yi nga xamante ne warees na koo mën a tabaskee jiitu na ci fukk parce que fukk ak ñett la xar bu góor la ak xarum tàpp xar mu jigéen boo amul xar mu jigéen nag ñu ne la wa inaasul da'ni xayrun min zukuril maazi wa zukuril maazi xayrun min xisyaaniha wa xisyaanuha xayrun min inaasiha ngay soog a ut nag bëy nag moom il faut mu am 1 an ba dugg ci 2e année bi xam nga kii dama ne la bu xasee ba am 6 mois bëy nag moom il faut mu am 1 an d'accord nga soog a ut bëy si ket bu góor boo xam ne kenn tàpp ko am kuy boo mënta am kuy nga ut bëy bu ñu tàpp bëy bu ñu tàpp boo mënul am bëy bu ñu tàpp nga ut bëy bu jigéen d'accord nga ut bëy bu jigéen ba tey yaa ngi ci sunna yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo mënuta am xar bu xarum kuy mënuloo am xar mu ñu tàpp mënuloo am xar bu jigéen mënuloo am bëy woo xam ne sikket la mënuloo am bëy wu ñu tàpp mënuloo am bëy wu jigéen ngay soog a dem ci nag kon xam nga yàpp bi du yàpp bi moo intéressé yàlla parce que bu fekkoonte ne yàpp bu bari rek la kon nag mooy jiitu xar ak bëy sérieux mais yàlla li mu wax c'est clair lan yanaala allah luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla nee na deret ji du ma taq du ma lekk yàpp bi aw ma ci soxla aw ma soxla ci yàpp yi aw ma soxla ci deret ji mais li ma soxla mooy sacrifice bi ngeen def tama tax tama tax ndax di ko royee sunna boo xamante ne mi ngi doxe woon ci sama diggante ak sama xarit muy Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yàlla nee na yëg boobu ak considération boobu ak topp ndigal boobu loolu laa leen di récompenser mais yàpp wi yéen a koy lekk yàpp yi yàlla nee na man du ma ko lekk yéen a koy lekk dëgg la bu fekkonte ne yàpp wu bari moo tax ñuy tabaski kon giléem la ñuy njëkkee te giléem moo mujje giléem mooy ñëw en dernière position ndeysaan ndax xam naa yàlla njëkk naa xool ci li nga xamante ni mooy les revenus faibles et les revenus élevés waaw ma ngoog ndeysaan ma ngoog bu fekkente ne mënuloo am yi juróom-benn yi ma wax yëpp muy xar ba li ko dale ci xar ba ci bëy ngay soog a ut nag yëkk mooy nag wu góor woo xam ne kenn tàpp ko moo tax mu ne wa inaasu almaadi
bëy wu jigéen xayrun moo gën min bukuuri albaqari min fuxuulil baqari giléem li muy rëy nag li muy rëy bëy wu jigéen moo ko ëpp daraja tabaski ki tabaskiyee bëy wu jigéen moo ëpp tuyaaba moo ëpp mérite ki tabaskiyee aw nag woo xamante ne nagu kuy la boo mënta am nagu kuy woo xam ne kenn tàpp ko nga ut tàppaange boo ko mënta am ngay soog a ut nag bu jigéen boo ko mënta am nag boo fekkee yëpp mënuloo ko am nag nga ut nag giléem tukkal mooy giléem bu góor boo xamante ni kenn tàpp ko boo ko mënta am nga dem ci bu ñu tàpp bi boo ko mënta am ngay soog a dem ci bu jigéen bi boo amul yi yëpp nag wàcc na la waajib la nag sunna la ci bépp xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam képp koo xamante ni dafay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah di taalibe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam war na la bu fekkee majeur ga parce que ku majeur agul moom kooku moom kenn toppagu ko dara bu fekkee majeur ga bu fekkee góor nga ab jaam waru ko parce que moomeef la moomul boppam moo tax yu ci bari loolu nag ca jamono yi xëy na jaam di am ak yooyu waaye fi ñu toll moom yaakaar na ne jaam bareetul ci kaw suuf il faut que da ngay nekk jullit da ngay majeur te da ngay moom sa bopp bari de nag dinaa am nag benn parenthèse bu ndaw bu ma ubbi parce que Sénégal da ngay gis koo xamante ne dafay am ñeent fukki at wala ñeent fukki at ak juróom wala juróom fukki at xëy na amagul jabar rek mu ne non man du ma tabaski parce que je ne suis pas marié célibataire kan moo la wax ne célibataire warul tabaski dégg naa ku ko mën rek war nga kaa mën a jënd képp ku ko mën daf ko war a def képp ku ko mën rek da nga borom kër gi jëkkër ji dafa war a tabaski jabaram bu fekkee am na ko daf ko war a def doomam bu fekkee am na ko daf ko war a def macha allah kon yaakaar naa ne leer na ci bopp loolu leer na waaye je ne suis pas encore marié donc du ma tabaski non kenn waxu la loolu boo xasee ba majeur rek lépp lu war sa ndey ak sa baay war na la genre ñoom Babacar Thiam xam nga dañoo bëgg loolu lu facile waaw noonu du noonu la bu ko defee noonu la loolu daal ñu xame ko noonu ñu ut nag qualité xar yi gën comme ni ma ko soxna si sama jarbaat nu mu tudd caat laaje sànq bu mu doon xar moo xamante ni gémmiñ ga dafay xasaw am na xar yoo xam ne waaw xar mi bu gémmiñ gi di xasaw bu mu doon xar bu pat bu mu doon xar bu pat xar mi boo ko jëndee gémmiñ gi xasaw mënoo koo pat dentifrice ndax gémmiñ gi xeeñ waaw c'est-à-dire il cherche des solutions waaw dégg nga kat nga jënd xar nga am xar boo xamante ne gémmiñ gi day xasaw te déglu ustaas xam nga xar mu ñuy pat dentifrice moom xam naa da nga ko ca dugal rek waaye kenn mos ko gis fenn bu la wóoree ni daal seetlu nga ne xar mi gémmiñ gi dafa xeeñ am na mauvaise haleine kooku moom gënul nopp bi aussi bu mu dagg ba genn wàll gi dagg bu mu xarit ba genn wàll gi xar mais bu dee nag tuutee ca comp wala tuutee ca xar boobu mën nañ ko risqué bu béjjën bi damm béjjën bi damm ba ngay gis ni mu gaañe bopp bi boobu aussi baaxul bu mu doon aussi bu làpp boo xamante ne wóor na la ne amul benn kàttan amul benn yàpp amul benn kii amul benn graisse boobu aussi gënul bu mu doon aussi xar moo xamante ne dafay soox boo xamante ne soox bu leer la bu fekkee ne kuy cuux la nag koo xam ne ku amul seetlu lool du seetlu ne xar mi dafay cuux boobu xar ma nes na ko tabaski mais nag al arjaau al bayinu urjuha lañ wax boo xamante ne dafay soox boo xamante ne soox bu biir la xar moomu kenn waru ko tabaski yii daal mooy yi nga xamante ne bu geen bi dagg ak yooyu bu geen bi dagg ba geen bi aussi bu fekkente ne nag geen bi tuuti rek moo ca dagg garaawul mais bu fekkente ne geen bi dafa dagg nag ba ca kaw boobu moom kenn waru ko tabaski am na solo donc dégg ngeen rek maanaam loolee nga xamante ne moom la imaam wax lépp rek jëm ci maanaam xar yi ñu war a tabaskee ak maanaam yeneen yi ci topp waaye boo dégloo wax ji caat xar la ñu wax kon donc de préférence
am xar je pense que moom mooy li gën ci tabaski waaye nag xar moomu nit ñi tam gis nañ ni jàpp nañu ko lool ba tax buñ ci tolloo dafay faral di jafe wala boog ñu koy seeral ba nit ñi duñ ci mën a jot du ñàkk ni xëy na am na reportage boo xamante ne demaloon ngeen ñu ci laata tabaski bi su fekkente ni yomb na du côté de la régie ñu ñëw ak ñun rek ci situation xar yi parce que tam loolu dafa am solo bari jafe-jafe yi nga xamante ne rek askan wi jullit yi ñu ngi koy jànkonteel jëm ci tabaski ci mbiri xar dëgg la sax xam nga yàlla def na ne tabaski nañ kon waxatuñu sax ren maanaam déwén la ñuy wax njàngale yi fi am yëpp rek pour de ëllëg képp ko xamante ni bëgg naa jënd xar mu xool li nga xamante ni tey oustaz dikk na ci boobu nag tax na suñuy journalistes yi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi macha allah dafa loon nañ ci ay reportage donc avec la complicité de la régie rek dañuy dem xooli ko daal di ñëwaat léegi ci plateau bi maa ngi dëkk Wakaam xar yi yam nanu dafa yam rek mais cher na waaw parce que ay 95 jëm kaw la yooyu moo fi am il faut nga def plus de 100 kay pour nga am xar mu baax dëgg il faut nga def plus de 100 170 lan lay wax xar mu baax waa yi daf ma daan jaay xar fële ci presse léegi nag ma woo ko téléphone ñëw ci moom pour mu jaay ma xar moo tax ma ñëw ci rabaatu ci moom du ma tombé moom d'accord ça va du ma d'accord moom d'accord ma seeti keneen non non damay wut pour tabaski sama kër jaayoon na ma xar nag tabaski passé chaque tabaski ñaari xar laay rey bii yoon nag ma ñëw pour mu jaay ma xar léegi nag moom laay waxaaleel nii ndax naa fi am xar bu ma tolloo sama doole wala loolu sax laay déggal borom kër gu nekk du tabaski passé ku si am foo denc xar nga yóbbu ko fa ku ko si amul doo amee xarit bu la mën a dencal nga di ko jox lekk nga di ko jox wala mbokk mu la dencal nga mën di ko jox lekk nga di ko jox parce que loolu mooy li nga xam ne moom mooy tax yow doo sonn si xar parce que tabaski jub si nii ngay ñëw ñu lay sonal si xar yi ngay dox bay bëgg a dee ñu lay jaay prix yoo xam ne xamoo nu mu toll si borom kër metti na kon borom kër gu ne war ngaa prévoir pour déwén nga am mbote moo xam ne war nga koo yar loolu daal laa déggal borom kër gu nekk ndax xar yi daal fi mu toll cher na. waaw gis nga ko papa reportage boobu nag bokk na ci li nga xamante ni tey li waral tabaski maanaam li nga xamante ni dañ koy faral sax di gis ci tabaski maanaam muy xar demaloon nañ ci ñuy remercier ña defoon reportage boobu ku ci mel ne papa Baba Ndiémé bu li fi ne ñu ngi koy remercier bu baax xar nag moom mi nga xamante ni mooy sëñ bi indi na ci ay solution ndax gis na ne manqué bi mi manqué d'habitude mën na am solution bi nga xamante ni tey ñu daal di def daas fanaanal pourquoi pas ndax dikk na ci ne pourquoi pas ñuy jënd li nga xamante ni mooy ay xar bu tabaski gi passé rek amaana ñu dénkaane ko juste rek bu xamante ni jour ji bi bu ñëwee duñu sonn am na solo xar daal moom mooy li nga xamante ne bu ñu yegsee ci maanaam jamonoy tabaski moom mooy upp bopp borom kër yëpp moo koy upp ràpp ndax balaa ngay sax xalaat xotti ya ngay xottil gone yeeg soxna yeeg yooyu yaa ngay njëkk xalaat fan ngay jëlee xar ba noppi donc boo ko amee mën nañ jàpp ni li ci gën a am solo wàcc na la parce que sañse yeeg yooyu yëpp am na solo lool mais xar mi daal mooy tabaski xar mi moom mooy tabaski donc ñu jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne rek demoon nañu jëlal ñu élément boobu comme ni ko Thiat waxee donc sëñ Khalil Kara waaw moom il faut ñu dikk itam ci moom sëñ Khalil d'abord balaa ngay ñëw ci yow maanaam mbir mi nga xamante ne fi mu ne yaa ngi ciy yëngu ban jàngat nga def ci kaddu yi nga xamante ne rek imaam yëkkati na ko jëmee ci tabaski. waaw kaddu yi moom leer na nañ jàngale bi leer na xam nga ngay wax li ngay wax leer day am solo ci ñi koy dégg waaw te ku ko dégg xam ni jàngale bi am na solo lool lool lool. waaw comme ni mu ko waxee rek ñu xam ni noonu la ko sunu borom tëralee. jullit yëpp bàyyi si xel parce que jullit moom buy def day def te yàlla tax rawatina loo xamante ne bi sunu borom da kaa digal waaw kon da koy def kon ni ko sunu borom bëggee pas def ko comme ay puukaréew kon ni nga ko waxee léegi waaw da nga topp sart yooyu mu la jàngal la tàmbalee ci xar ba ci gileem gi nga xamante ne bi gileem bu jigéen la waaw boo ko amee wayul noonu wàcc na la noonu la ko sunu borom diglee na ko ñëpp toppee noonu xam ni ñu jéem ko def te yàlla rek tax xam ni sunu borom loolu rek la si soxla te kenn ku ne def ci loo mën rek waaw ndax boo si defee loo mënul tamit après ay gàllankoor lay jural te du gën waaw. am na solo donc Khalil moom tam dañoo gis nga yor bongo mu jaaxal ma lool gis nga ci njëlbeen gi maa ngi laaj sax ndax maanaam da ngay def yooyu sama gars yi def xeetu taas mbaq yooyu nga xamante ne rek ay mbiri Mumbaay la
waaye am na neneen yow noo xamante ne moom ngay utiliser bongo bi nga yor comme ci plateau tabaski lañ nekk itam bëgg nañu divertir un peu suñuy téléspectateurs boole ko itam ak di waxtaan ak yéen donc damaa bëggoon Khalil mu jël bongo bi ci tënk rek ñaari simili ñu xam Khalil lan lay def ba noppi ñu doog a dellu siwaat ak yéen ci waxtaan yi mbokk yi xaritu téléspectateurs yi Khalil bu ko defee rek waa nga gàddu bongo bi ñu barkeelu tuuti. boo xalamee sunu maam Ibrahima bam laata am xalilan ak xaalima boo xalamee sunu maam Ibrahima bam laata am xalilan ak xaalima noonam ya génne nan ko muy bay feela ba yàlla rendi loo ko Ismaila noonam ya génne nan ko muy bay feela ba yàlla rendi loo ko Ismaila noonam ya génne nan ko muy bay feela ba yàlla rendi loo ko Ismaila ñu dellu taalal ko man ak Namroosa da ko ca biir yàlla seeral solom sa nee na la yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima nee na la yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataale Tabaski ak tam xarit may na ko gaay Mbàkke jërëjëf am na solo ndax wax dëgg neex yàlla bongo bi kàddu yi nga xamante ne rek moom la accompagner neex na ba yegg ci lool donc yonent yàlla Ibrahima lañ ci dégg sax mu ci maanaam kañ ci mbiri tabaski boo ko xoolee ci biir sax dafay dellu si waat ci un peu li imam di waxtaane donc ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Khalil Kara ci ba léegi seen plateau tabaski mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax fii ci seen télévision Afrique multimédia muy AMTV la télé bonheur donc bëgg nañ itam caat fenn fu ci nekk itam ci maanaam yi nga xamante ne ñoo séq tabaski fu ci ne ñu am lu ñu fa laal dëgg la am yu ñu ca wane am itam yu ñu ca waxtaane ndax boo ko xoolee l'islam lenn lu ci ne am na fu mu ci wanee boppam ndax l'islam dafay ànd saa su ne ak jamono kon lu mu ci mën di doon lu ne buñ ci waxtaanee ak imam dinañ fi indil lan moo ci point de vue l'islam ak moom yan dogal la ci indi dëgg la alors kon dañuy topp rek sunu fil conducteur dëgg la bu gannaaw bi ñu bàyyeekoo ci xar yi nga wax ñu après maanaam leneen lan lu nu amal solo ci biir tabaski la ñuy waxtaanee macha allah wax nga lu am solo bis bu ñu jógee ca la nga xamante ni mooy xar bokk na ca li nga xamante ni tey dañu koo faral di gis te tax na sax nag tey pochette yëpp daal di vide muy li nga xamante ni mooy sañse ndax kenn du wax tabaski te doo wax solo macha allah gis nga fi nga génn gis nga fi nga génn imam génn fa gis nga imam bi may dugg maa ngi koy tooñ maa ngi naan ko imam yaa ngi yànj lool macha allah te yii dafa bokk ci te xam nga imam dafa tendance sax ndax da cee boole ay maraakis imam mais Babacar il faut nga jëlal ma imam ndax wax dëgg nekk yaa sañse dafa bokk ci doo jullit sañse xam nga balaa nga koy def faw nga set man contour naa ko naan ci maa ngi ci islam rek du ma solo naa ko bàyyi noonu islam ak solo ànd waaw man contour am na te balaa ngaa solo faw nga set te an-nazaafatu minal iman donc loolu gis nga imam fi mu génn ci tuuti bi moo tudd naka VIP imam est-ce que xam na Cheikh ndax VIP la tudd waaye VIP da la xam nga ni VIP la tudd moo ko xamul woon dama ko sol déggal li imam kon yow yëg nga ni VIP nga sol bu ma ko xam ko moo tax ma sol ko kon fi mu ne nii moom imam VIP nga non moom sax loolu moom déedéet tusi bee ko def VIP yéegal na garaat ba yàgg na imam jërëjëf donc am na solo lool waaw ba tey papa dañuy dem rek avec la complicité de la régie xooli tusi yi marché ba nam mu demee woon ci préparatif yi Korité ga nan la ko nit ñi dundee woon ak population sénégalaise bi donc léegi lay doon liggéey ñu ngi xamal ne njaay mi mu ngi dox bu baax a baax clients yi nag ñoo ngi ñëw ndànk ndaxte tissu yu ñuy jaay tissu yu baax la jëppër yow coton bi la coton bi ñoo ngi koy jaayee 3000 nilon bi ñoo ngi koy jaayee 5000 6000. kii nag mel ni kuy fenn moromam. ak clients yi nag ñu ngi ñëw bu baax waaye par rapport ak commencement lii bi quoi
jaaykat tissu yi boobu la ñu gën a lii mais bu gouvernement bi gën a jege si tuuti rek téer yi ñooy jël ak yooyu noonu. jaaykat yi ñuy xamal ne góor ñi ñooy seen client. jigéen ñi ñoo gën a bëri mais góor ñi ñooy gën a jënd. waaw góor ñi waaw même bu ñu joxul xaalis sax nombre de mètres yi ñoom ñooy gën a jënd jigéen ñi 3 yooyu rek la ñuy jënd mais góor lu muy jënd moo gën a bëri la plupart quoi. jaaykat yi ñuy ñaax état bi pour mu ñëw dimbal leen ndax place yi fu ñuy nekk di jaay seen marchandise yi dafa cher place yi nag muy varié ci diggante 350 000 ak 400 000 francs CFA. macha allah gis nga ko papa nee naa la tabaski dafa ànd ak solo te ku ne solo tamit mënoo dem fenn ba weesu fa nga xamante ni mooy marché HLM ndax bokk na ci li nga xamante ni marché yi nga xamante ni tey bés buñ koy wax ci événement da ci nekk cible bu am solo ñëpp dañuy daw di fa dem ndax yu baax ya fa xamante ni am na fa waaye ñi nga xamante ni nag dékk nañ leen woon suñuy micro jot nañoo wax ca la nga xamante ni mooy tusiye jot a génn lu ci mel ni VIP Jesner til lépp loo xamante ni rek tey jii dina taaral jigéen ñoo ngi ko fay jaay waaye it bala ngaa ñëw foofu rek damaa bëgg tamit ñu waxaale la plage yu cher yi nga xamante ni jot nañ ko faa ñaxtu parce que il paraît que 2 mètres xaw ma 3 mètres dañ leen koy jaay 400 000. waaw moom mbir moom xam nga commerce moom boo koy def it am na yu ci lalu yooyu ci lalu itam mooy yi nga xamante ne mooy delluwaat ca njaay ma ndax léeg-léeg nga gis tissu bi njëg bi mën naa war a mën a toll ci ñaar téeméer ñu yóbbu ko ba ci ñeenti téeméer wala juróom ndax dugalaale ca place ba ak xeet yooyu donc moom mooy tax yu mel noonu en général mënut di faral di ñàkk moo tax saa su ne événement buy ñëw dafay ñëw ak ay gàllankooram waaw mais man fi ma bëggoon ñu dikk ci wàllu tissu yi mooy xam nga sànq da nga wax ni maanaam bokk na ci liy rësal pochette yi effectivement ma bëggoon toujours rek damay bëgg li ñuy waxtaanee rek ñu delloo ko waat ci l'islam parce que ay jullit lañu ak société te ab jullit wax dëgg neex yàlla buy def itam warut a def lu génn l'islam dëgg la ñu bëggoon xam ndax imam bi ñi sant tabaski ndax dañu ko sant pour que ñu maanaam rey xar def sacrifice ak boole ko sañse ndax sañse gi dafa bokkoon ci critères yi nga xamante ne maanaam mook tabaski ñoom ñoo ñëwandoo. waaw bu fekkee mën nga am bu bees. bu rafet. moo gën ci al iidayni ñaari feet yi muy iidul fitr ma feetu korité ak bu tabaski. bu fekkee mën nga ci am bu bees. bu rafet. moo gën bu fekkee mënuloo ko am nag. mais nga redoubler sa yére yi fi ne. imaam wax na lu yàgg waaye redoubler. waaw waaw si. sa yére yi fi ne. nga seet ci benn bu baax rek. soit bu fekkee da nga koy rombalaat mbànd comme ni xaw ma nuñ koy waxee. wala nga cuubaat ko wala nga yóbbuwaat ko ci téer bi. ñu yeesal ko daal ñu yeesal ko pour ñu passé ko ba mu rafet. loolu amul benn problème. mais daal li gën daal bu fekkee am nga ko. parce que nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. yàlla tegul bu fekkee am nga ko. waaw kay. yàlla tegul comme tabaski bi nga xamante ne li ci ëpp solo. li ci gën di sunna bu feddale ko muy rendi xar mi sa la yàlla wax ne boo amul bàyyil. ndeysaan boo amul bàyyil parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mës na benn tabaski mu jënd ñaari xar kuy yu rëy. rendi benn bi ne. li bii man maa ko moom. sama bopp laa ko tabaskile rend bi ci des ne bii rendi naa ko ñeel sama xeet wi ilaa yawmil qiyaamati képp koo xamante ne lottu na ci am tabaski rek man Muhammad rendil naa la kon kay ñëpp ngay tabaski rendil naa la septeel bi bu manqué at moo xamante ne seetlu nañu ne xar yi dafa manqué lool ba ñëpp mënuñu tabaski buuru dëkk bi mën na tabaski Macky Sall mën na tabaski yéene waale waa Sénégal yëpp dëgg la borom kër gi mën na tabaski yéene waale waa kër gi yëpp imam bi mën na tabaski yéene waale mais imam bu boobaa Macky moom rek mooy lekk ndawal gi de waaw ci yéene waaye ndawal gi taxul a jóg tabaski ndeysaan mais gaa ñi ndawal gi dem fakulu ndawal gi xam nga foofu sax dugg nga fu am solo xaru duuf parce que yàlla subhaanahu yow sekk nga waroon sant wala jaw xaru duuf xam nga yàlla yàpp wi ak deret ji intéressé wu pour sacrifice bi jëf jaa ko intéressé ndeysaan jëf ji nga jëf pour roye ko ci maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam rek moo ko ñor loolu moo ko ñor bu doonte da nga koo rey sa biir kër nag nga tabaski sa soxna tabaski sa taaw tabaski sa jey doom tabaski am na kër yoo xamante ne ñun sunu kër gi may yeewoo man dañu fay rey plus de 15 xar défilé de mode Dakar moo fa am
ba waaw ma ngoog mais li ci yàlla santaane mooy li ci yàlla subhanahu wa taala santaane mooy fa kulu minha wa t'imu al ba'is al faqira gis nga lekk ci ba sa biir fees wàjj nga ci añ nga ci reer nga ci xëy nga ndekki ci ba noppi jël ko denc ko ci frigo bi santuñu la loolu xamuloo ne genn wàll gi nga def ko ay seel parce que yéen a jëm ak moom nag déwén denc ko ba tam xarit waaw jan santuñu la loolu li la yàlla wax mooy fa kulu minha bu ngeen defee sacrifice yi na ngeen ci lekk yéen ak seen jab ba suur wa at'imu al ba'is al faqira li ci des ngeen xool miskin yi nga xam ne amuñu ngeen jox leen ndeysaan ndax ñëpp lekk gis ngeen ndeysaan islam léppam solidarité la nekkate daal yàlla bëgg na ñëpp nekk en bonheur ñëpp nekk en bonheur islam léppam solidarité la waaye lekk ci ba sa biir fees nga lekk ci jàkk sa njaboot li ci des nga jël ko conservé ko fa fas yéene jëm ak moom fii ak 1 mois kenn santu la loolu kenn santu la loolu am na aussi nag loo xamante ne dinaa fa dugg tuuti parce que dañ ko xewal ci Sénégal te bokku ci mooy tànku njëkkee ci tabaski njëkkee amul tànk ci tabaski fàllare yaay nag yaay amul fàllare tabaski lii la ci yàlla wax fa kulu minha wa at'imu al ba'isa al faqira lekk leen ci ba suur ngeen feetu ci keroog joojee la ca des ngeen jël ko am na ay miskin yoo xamante ne ndeysaan amuñu sax lu ñu jënde waxuma la bëy mais lu ñu jëndee ginaar sax amuñu te ay jullit lañu taalibey Seyduna Muhammad lañu li ci des seet leen duggle def leen ko ci ay mbuus ngeen dugg ci koñ bi yónni sa doom demal nga seetal ma sa papa diw yootal ndànk nga woo ko def ko ci mbuus bu lëndëm bu sombre boo xam ne kenn du xam lu ci nekk sutura yónni sa doom bi gën a yaru say doom ne ko boo demee nuyool nga ne sa ana papa diw mu ne nga sam papa ma yónni mu jóg ànd ak yow ba ca biir néeg ba nga buux ko ndànk ne ko sam papa nee na nga moom moo la ko jox ci tabaskeem bu ko defee li ci des tas ko noonu ci biir koñ bi koñ boo dëkk forcément am na fa ay masakin yoo xamante ne amuñu doon insister ci sutura boobu papa ndax tey yenn saa yi sax dañ koy def ci bool boo xamante du am kubéer ne la yóbbul bari na fi yooyu yëpp nag c'est des faits de société yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax yi yëpp bi ci gën mooy sarax bi nga xamante ne bi nga koy joxe sa ndeyjoor bi sa càmmoñ bi xamul lan la sa ndeyjoor bi déggal loolu kon jàngal nañu lépp waaw ma ngoog am na solo donc fii ñu bëggoon mu leer imaam leeral na ko donte sax njàmbaas na ci yeneen yoo xamante ne yu am solo la yoo xam ne bokkul woon sax ci laaj bi mu di tissu yi kon sañse gi moom ala kulli xaal ci la bokk waaw sañse moom ci ku ko mën bu mënee nga wut ko boo ko mënul nga redoubler nga redoubler waaye imaam ni mu def nii redoubler wul gi bu yees peq la bii VIP bu yees peq la imaam def macha allah donc ñuy jaajëfalaat bu baax a baax mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi ba léegi tey ñun Afrique Multimédia nii lañu maanaam dundee ak yéen tabaski ndax maanaam yu mel nii bu amee dafay am solo lool pour que ñu laayonte biir delloo si waat xel yi ñi xamul woon ñu xamal leen donte sax dañu koy def ci maanaam anam mu mbaay ak lu mu mënti doon waaye daal nañu fexe ba xel yi delloo si waat ñi xamul woon xam ndax sànq rek laataa ñuy tàmbali ñi ngi koy boose ci waxtaan wi ndax bari na soxna yoo xamante ne surtout soxna yi laay wax soxna yi ñoom daanaka borom kër gu fitnawu ci xeetu tabaski ñoo la fitnaal ndax ña ngay xaar ne waxuma la sax naan la boo fi indiwul xar waaye boo fi indee xar woo xamante ne moom imaam doon wax rey mu dee seen kër yaay nga leen di jëlee ji suba waaw yooyu noonu moom wax dëgg neex yàlla lu mën a ñàkk la ku ko amul wàcc na la ku ko mënul wàcc na la wax dëgg neex yàlla ba noppi imaam laata ñuy dellu ci dem ci maanaam tailleur yi nga xamante ne ñoom ñooy ñaw tissu yi ñuy waxtaanee tabaski damay dégg sax ci lislaam ñuy wax naan ñetti fan la kon mooy boo ko amul tey soo ko amee suba mën nga ko def. waaw boo ko amee gannaaw suba mën nga ko def. waaw boo ko amul ci bés bi. wut ko mën nga ko wut bés ba ca topp boo ko amul ca bés ba ca topp mën nga ko wut ci def ca 3e jour ba loolu nag bu xasee ba weesu nag moom wàcc na la. wàcc na la. kon nag leer na. macha allah leer na nañ lii da ciy baax comme ni nga ko waxee bu ko defee képp ko xamante ni mi ngi ñuy seetaan rek mu mën cee jël njariñ. ndax bokk na ci émission boo xamante ni nga seetaan ko ba mu jeex te amoo ci lenn loo ci jàngat. jar na dem tëdd na wala sax nga fay sa télévision. ñun nag ci jour bu spécial bi dañ cee bëgg rek ngeen am ci njàngat boo xamante ni da leen di servir pour l'éternité papa nag bu ñu jógee ca loolu. daa am ca leneen lu ñu war a daanuwaat ndax bis boo jëndee tissu dangaa war a yóbbu ca ka la koy ñawal.
muy tailleur yi macha allah ñu am rôle bu am importance boo xamante ni ñu ngi koy joué ci tabaski gi duñu def rek lu dul daal di demaat doxantu au niveau de la régie daal di xool yi ka nga xamante ni tey jëloon nañu ko daal koy defar reportage ca la nga xamante ni mooy couture ba. ku wax tabaski wax sañse ci loolu tailleur yi ñu tàllal suñu micro di ñu xamal tendance bi. waaw fii moom gars yi ñu ngi ñëw teeba ñu ngi ñëw robe waaw ñu ngi ñëw grand boubou ñu ngi ñëw lépp daal waaw ñu ngi ñëw tamit daa mel ne pakistan tout ñu ngi ñëw lu rafet gars ñu ngi ñëw lu rafet quoi. bu dee tendance la comme daa robe taille basse ak et cetera quoi am na yeneen mais bu dee tissu tamit comme mën nañ ne getzner bi bëri na trop organza bi tamit noonu dentelle bi waaw ak yeneen. gannaaw loolu ñëw nañ ak ñun ci wàllum prix yi. mais ci ñëwee lay dépendre ba pare gantir instant dafa seer tey gantir rek mooy loolu quoi seen trop ba pare ñooy bokkuñu prix quoi nit ki moom ak li nga toll ak doole la ñu defal la ko noonu ñu tamit nit ki li ngay liggéey ci nga mën a dimbali doomu aadama yi noonu la fa demee quoi. prix bi moom waaw mu ngi dépendre si ñëw bi parce que tamit boo indee tissu bëgg ñu dawala la daamina wala nga indi tissu bëgg ñu defal la simple mënul doon benn parce que prix yi daamina di fayee simple li muy fayee ko mënul doon benn. tailleur bi di wuyoo ci Mbaye Samb moom di am xel bu dal gannaaw ba mu encaissé lu mu àttan rek. waaw ren moom macha allah wax dëgg yàlla moom sant yàlla wér-wér waaw ñi ngi sant yàlla ñi ngi am dunoo jël ba baare mais ñi ngi sant yàlla quoi jël nañ ba baare. man moom baare naa bu yàgg ndax tey bugguma kenn ñëw taxuma fii quoi di ma wax loo xam ne neexuma quoi baare naa bu yàgg. naataangoom bii nag di soññu client yi ngir ñuy teel a indi seeni ñaw bu ko defee ñu mën caa jot ca teel. client yi duñ teel a indi seen ñaw yi maanaam buñ ko doon teel a indi dinañ leen teel libéré ñu dem mais duñ ko teel a indi dañuy bàyyi ba dernier moment ñoom ñëpp ñu ñëwandoo après ñëw pour sonal la te loolu pour man dalay sonal yow tailleur bi dalay sonal yow client après boo ko teeloon indi ñu dóoral la mu teel a demee côté kon du am benn jàpp ci diggante ñun ak client bi mais ñoom ñëpp dañuy toog ba benn moment ñoom ñëpp ñu bëgg a ñëwandoo te loolu day difficile trop si. waaw bu ñu koy dundee xanaa di ñawal clients yi lu rafet rek dañuy tàmm di ñawal suñu clients yi rek waaye nag métti na trop de waaw ñun nag duñu fanaan xam nga ñun ba ñuy jox par programme dañuy liggéey ba benn heure bi rek maanaam 23h wala 0h ñu wàcc nga xam te ne waaw boo fanaanee boo xëyee doo mën a liggéey. waaw xam nga clients yi ñoom lu ñu gën a maanaam tissu bu gën a nekk favori moom getzner la mais getzner tamit gars yi dañ koy booleeg lu ne dañ koy booleeg til bi dañ koy booleeg juppi dañ koy boole lu nekk di ko def voilà léegi wala ñu ko def ci 200 même getzner bi tamit 217 bi xew na la ñu gën a bëgg a 217 bi ren la ñu gën a jël 217 gars yi daf ko ay taille basse yu baax ren jël nañ taille basse yu baax sax. waaw gantir yi am nañ AB bi am nañ yu bari yi nga xamante ne bii mooy AB moom la gars yi jël léegi getzner moom lañ bu ñuy part ci getzner rek til ak yooyu moom lañ koy def mi nga xam ne dañu def ay gramme bu dañ koy def yooyu xewal nañ ko ci tabaski bi. non tabaski bi moom li ci des moom li des ci tabaski bi nii moom dañuy concentré wu si ñëw client yu des ba beneen yoon rek incha allah loolu laa bëgg ndax mbuur laa julli jee nag. waaw gis nga ko kooku nga xamante ni mooy Mbacké Couture ñu koy remercier bu baax ca disponibilité ba nga xamante ni mayoon na ko jour boobu donte li muy xat-xat rek jëloon nañu papa nag nga gis ko li nga xamante ni mooy tailleur yi addu nañ ci bu baax a baax ñi wax nañ lan moo jot a génn lan mooy tendance xam leen nañ lu ci mel ne garniture AB ak ay 217 ak ay garniture ak ay daamina bokkut deful différence ci li nga xamante ni tey mooy tabaski bi lii daal sunu journaliste yi jëlaloon nañu ko fa donc moom mooy xeetu yi nga xamante ne wax dëgg neex yàlla moom mooy taaral mbubb yi ñuy sol mu nekk lu am solo ndax wax dëgg neex yàlla lépp luy yokk taaru nit ki rek je pense que ni bu fekkente ni amul lenn loo xamante ne l'islam dàqu ko ci yemb na am na solo waaye ñoom tailleur yi fi may dikkee ak ci ñoom caat mooy événement bu ñëwee dañu koy def traite maanaam seen traite la muy maanaam wax jamono bi nga xamante ne ñoom mooy jamono bi ñuy gën a am xaalis ci dañuy profité wu pour remplir seen poche bu baax a baax ba bu ñu koy def ñu ci bari dañuy engagé loo xamante ne mënuñu koo respecté ñoom wóor na ni ñi ngi jël encaissé xaalisu jàmbur waaye lii duñ ko ñaw attanuñ ko te man damay bëgg loolu wax dëgg neex yàlla lu ñuy mën di def ci jamono
mu méngoo ak li lislaam santaane ndax ñun ay doom jullit lañ ma bëggoon xam imam loole itam lan la ci lislaam wax ñooñu nga xamante ne rek ñoom dañuy profito ba daanaka sax mën nañu wax lor waaw fa tabarakallahu xam nga li nga xamante ni moom la ñuy am ci période bi ñoom tailleur yi ak ñeneen ñu dul ñoom jaaykatu tissu yi ak ñeneen xëy na am na ñeneen ñu ciy profito teefanke yi jaaykati xar yi ñëpp dañ ciy profito loolu kenn du leen ko soxore kenn du leen ko iñaane parce que nag nit ku nekk nag la muy def bëgg na ca yokkute ma bëgg na ci aussi am ba période boo xamante ni xëy na dana ca mën a profito amee ca dara lu am solo loolu kenn du la ko xañ te l'islam du la ko bañle parce que islam li mu bëggal nit ki mooy yokk mooy avancement mooy jàmm waaye nag loolu bu mu tax nga exagérer ba def ca loo xam ba dugal ca lu ca bokkul engagé wu loo xamante ni wóor na la ne yaa ngi jël ay ñawi jàmbur récupérer seeni avance seen yaakaar yëpp nekk ci loolu nga tas seeni yaakaar ndax mënuloo ko def li nga jël attanuloo ko kooku nag moom sharia moom am na benn qaida boo xam ne dafa ne la darara wala dirara na nga fexe ba bul loru mais na nga fexe ba bul lor keneen l'islam est tellement juste na nga fexe ba bul loru li nga attan mu wóor la ne mën nga ko def sérieusement seeni borom kontaan nga livrer leen seeni ñaaw ñu dem nga amee ca la nga cee amee loolu nga la ci amee sa chance la kenn du la ko iñaane kenn du la ko iñaane waaye na nga fexe ba bul ca lor keneen ba bul ca lor la dara wala diraara bu fekkentee nag li wóor na la ne lii ngay jël attanuloo ko te mënuloo ko te fas yéenewuloo honoré say engagement nga def ko da ngay daal di dugg nag ci cadre naafiq mooy hypocrite te naafiq am na lu ci alxuraan wax al munafiquuna fi ad-darkil asfali min an-naari alxuraan nee na ëllëg yawmal qiyaamati naafiq yi les hypocrites xur wa gën a xóot ca safara ñoom ñoo fay dugg te bokk na ci li ñuy xamee ne kii ab hypocrite la ab naafiq la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ñetti yëf lañ koy xamee ayatul munafiqi salaasa iza haddasa kazaba wa iza waada axlafa wa iza utumina xaana nee na naafiq ni nga koy xamee ñu ci ñett yi la iza haddasa kazaba koo xamante ne foo ko fekk buy wax day fen rek day fen rek ba ñëpp xam loolu na ngeen xam ne c'est un hypocrite li nekk ci biiram ak li nekk ci biir ak li muy wane bokkul wa iza waada axlafa bu la joxee rendez-vous daf koy faussé nee na naafiq bu ngeen waxantee ba fas ba joxante rendez-vous ba ne wax ba wax ji tënku daf koy faussé doo ko fekk mook ci rendez-vous ba wa ida utumina xaana boo ko óoloo ba confier ko sa secret wala nga confier ko sa alal xaana daf lay war nee na ñett yooyu ci ko mu nekk ci yow rek naa fekk nga kon nag na téeri nañ fexe ba bañ a bokk ci naafeq yi donc am na solo wax dëgg neex yàlla bàyyi ko xel ba lu mu neex itam nu moytu di loraate ci yi mel noonu dafay am solo donc man samay xarit lan tailleur yi moo tax sax boo gisee ma dikk foofu pour rek delloo si waat seen xel ci yu ni mel ndax xam nga doon kilifa fi nga ne ba noppi maanaam ñu ñëw taxawu la di la wax lu la naqari te doo ko mën a faj mbaa ñu poñe la di la néewal doole ka def yoo xamante ne te yow yaa ko def mën naa ñàkk nit ki da ngay diiñ nit ki da ngay am personnalité ci li ngay def c'est important donc su ma mbokk tailleur yi maa ngi leen di ñaaxaat ci ñu bàyyi xel ci loolu effectivement ca papa li nga xamante ni wax ngeen ko fi am na solo trop damay fàttali ne rek fu circulation de monnaie amee rek richesse day dugg te képp koo xamante ni mi ngi investir pour am ci profit la ak rentabilité waaye nag bu ñu fàtte ne yenn saa ñun ñii ñaw li tamit ñoo leen di causer problème bi nga xamante ni tey mooy tax ñaw yi di retard parce que bari na ci ñoo xamante ni bu ñu ñëwee du ñu indi li nga xamante ni mooy avance tailleur bi ci boppam mooy bëgg a démerdeewul boppam pour mën a ñaw bu ko defee jours yi mu pare loolu nag ma bëgg leen a wax rek ñu def seen plan d'action bopp bu fekkee ne ñu ngi ñawal nit ki ñu ne ko da ngay indi avance ci nii laa mën a ñawee ça fait que réeroo du am di nga mën a joxe ñaw ki nga xamante ni moom ngay ñawal à temps te problème du am mais nag comme voilà mi ngi fi te moom bokk na ci li nga xamante ni solo ñor na ko lool muy Khalil dañ koy daal di laaj rek ci moom d'habitude ñan ñoo koy ñawal et en plus de cela moom est-ce que di joxe ay ñawam tailleur yi di ko tàddeel dina ko dal waaw loolu moom maanaam liñ ci wax mooy comme li oustaz wax rek ak sama waa ji nit moom bu dul dara sax ci lépp loo mën a nekk rek da ngay fonk sa kàddu te lépp loo mënul rek waroo ko jéem a sooke daal loolu mooy yell ci jullit ku dëggu bañ ku ko yeb
waaw ñun moom mooy li nga ko waxee rek dañuy yëngu si ay ñu ñuy ñawal ak yooyu mais waaw ni muy demee la moo tax mais yàlla moom dimbali nañ si côté boobu ñi ñuy jox suñuy ñaw duñ ko tardé parce que ñoom ñooy am yëg-yëgu ñawal ñu sax daanaka ñoom ñooy bëgg loolu waaye dina am nag ñu muy dal waaw ñoo xam ne dañuy joxe seen alal bëgg si jot te duñ si jot comme niñ ko waxee lii loolu daal na si nit ñi di bàyyi xel xam ni loolu tas yaakaar la xam nga fecc kóllëre la waaw loo mënul rek bu ko jéem daal waaw jërëjëf Khalil Kara donc mbokk yi xaritu téléspectateurs yi ñu fàttali leen rek ñoo ngi ci seen plateau spécial tabaski fii ci AMTV la télé bonheur tey nag ñun ñu opté pour waxtaanee maanaam yi nga xamante ne rek moom moo ëmb maanaam tabaski yi nga xamante ne itam moom la ñuy yittewoo ci biir tabaski mu bokk itam ci yeneen yi nga xamante ne duñ koy di bàyyi xel trop ci mbiri tabaski te mu bokk ci nag ndax wax dëgg neex yàlla ku dem wuti xaru baax daa di sañ sa ba rafet bëgg ngaa wàjj bu baax ma waxati imaam na ma sa jaw nga waroon sant wàjj yi nag am na nag dangaa wane sa bopp xam nga moom li nga jël ci far dañ di ay géwél dañ di ay géwél te xeeti ndawal dafa am solo moo tax imaam sànq bi mu waxee xaru duuf xaru baax sama xol bi sedd ndax ñun xar wal gars yi lañ cay xool ak ñun lañ cay xool du benn ñun lañ cay gis mooy waaw ñun ñu ngi xool ndawal geek ya ca war a génn li nga xamante ne nag moom moo war a defar ndawal gi moom la ñu demoon def ci reportage caat yow laa koy bàyyi rek bu ko defee nga daal di ci dikkal dëgg la di wax nga ko tout à l'heure ku am sa xar mu baax yaakaar nga ni war ngaa am nag wax dëgg yàlla dir yanke bu la ko defaral ba mu baax te nag mi ngi sukkandiku ci la nga xamante ni mooy fourneau ak la nga xamante ni moom lañ koy lakkee dañuy doxantuwaat rek au niveau de la régie daal di leen di jëlee reportage bi dikkaat léegi ci plateau bi. fi ak tabaski ay fan yi fi des jaaykat yi amuñu temps waaye nag jaaykati fourneau yi dafa mel ni seen clientèle bi doxul noonu. tabaski moom li ci des bareetul mais ba léegi kii ñu ngi dox ndànk-ndànk xam nga Sénégal moom bala ñoo jóg rek dernier instant la ñuy faral di jóg mais instant bi mu ay par benn client ngay am mais mënoo doo gis client yu bari daal. nga am ay ñaari client ba ñetti client ci journée bi. bu ñu sukkandikoo ci kaddu am fourneau yi ñoo gën a dox ci marché bi. fourneau yi moom ñu ngi dox ndànk nit ñi ins bi fourneau yi la ñuy gën a jënd fourneau mais bu dee four yi lakk yàpp nag yu mag yi yooyu xam naa bu des ay benn fan wala ñaari fan ci la client yi di gën a ñëw daal. Ibrahima Niang muy xamal ne prix yi nag tane na ci wàllum njënd bi. nit moom lu mu yorul incha allah bu ñëwee dina am li mu bëgg loo mënti yor rek li dalee 15000 ba 10000 ba 20000 25000 prix yëpp am na. kon sax ba 50000 ça dépend ci nit modèle bi mu bëgg wala lay dépendre ci modèle bi rek. jaaykati fourneau yi ñuy ñaax clients yi ngir ñu mun a ñëw jënd seen marchandise yi laata tabaski jot pour ñu mun a passé tabaski bu neex. waaw gis nga ko papa reportage ba nga xamante ni jotoon nañ koo def macha allah dañoo am ñoo xamante ni vraiment dañuy def liggéey bu set consommer local daal la ñu wax ndax gis nga li nga xamante ni jot nañ ko wan tey ci plateau bi mu nekk ay jëfandikukaay yu mucc ayib yoo xamante ni boo ci tegee macha allah sa xar mu baax di nga ci am li nga bëgg moo nga noonu daal macha allah. xam nga caat li ma ci gën a sax maanaam amal solo te ma seetlu ko mooy ñoom artisan yi ñoom ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu yii duñ leen di faral di bàyyi xel lu dul événement yi bu ñëwee ndax te ñi ngi def liggéey wu am solo ñi ngi def liggéey wu am solo ndax xam nga ne xeetu fourneau yi yànj na ba yegg ci lool donc man jàpp naa ni lii ku ne war na koo am ci biir këram même bu dul tabaski boo toogee ba marché neex sax nga doxantu wut mbote mu ndaw boo xamante ne da nga koy wàjjulu sa biir kër leer na ma ne spécial tabaski dañuy génn rek ñu koy wër ne ko yow lan la pourquoi lekk rek ngay wax dafa am solo xam nga lekk lu baax surtout ñun ñuy wax danoo war di lekk lu baax dafa bokk sax ci man ci jaamu yàlla wax dëgg neex yàlla ndax bu la yàlla mayee xéewal nga dem wuti imam xar bu baax wudul tabaski sax ñëw tër ko ngir bégal njaboot gi loolu ci lislaam la bokk lislaam lépp loo xamante ne wax dëgg neex yàlla day bégal njaboot geeg xeetu yuy bégal sa xol te da amul lu aay lu mu ci aaye je pense que ni yooyu am na solo ak lu ci mënti xew daal ak lu ci mënti xew yàlla dafa wax ne wa kulu washrabu wala tusrifu lekk leen naan leen mais ngeen moytoo fër jeex na mooy bu ëpp bi bu mu ëpp
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma malaa ibnu aadama wi'aan charran min batnihi yonent bi nee na nit ki feesalul benn ndab bu gën a bon biiram déggal li amul benn ndab booy feesal bu gën a bon feesal sa biir ñu ne ko kon nooy def mu ne da nga koy xaaj ñetti xaaj qismun li taami wa qismun li sharabi wa qismun li tanafusi sa genn wàllu sa biir xaaj ko ñetti xaaj benn bi nga def ci ñam wi benn bi nga def ci ndox mi benn bi nga bàyyi ko pour respiration bi déggal ngelaw li waaye bu fekkee da ngaa wàjj topp wàjj wi ni ñu koy waxee ni parce que maa ngi lay dégg naan ñu jàpp ko wàjj ko ci fourne bi mais bu ko defee topp fi nga waroon a def yàpp ñam wi ak fi nga waroon a def ndox mi ak fi nga waroon a def ko wàjji waaw naan ndox nag ba di ko yëg ci sa diggi bopp bi boo tëddee boo moytuwul mën nga faa jaar tey looloo ko dal moo tax mu tardé ci émission bi nekk këram li mu lekk tey moo bari ci tabaski kon nag ñu tabaski gi ñu bañ koo def rek une journée de bouffe parce que am na yoo xamante ne dañuy gëj a lekk ndawal nag dëgg neex yàlla dañuy gëj a lekk ndawal waaw ñu def ci ndànk daal sekkee ni ak jaween daal nañ ciy def ndànk rek ñu lekk ci ndànk rek am na solo donc ñooñee nga xamante ne rek ñoom ñooy yëngu ci wàllu fourneau yooyu itam mat na noo bàyyi xel ndax li ñuy defar wax dëgg neex yàlla non seulement yanj na waaye itam am na solo te it lu am njëriñ la laataa ñuy jox Khalil Kara pour mu tëjal ñu émission bi dañuy dellu si waat ci imam yi ñu tàmbalee woon rek daal di koy jox kàddu gi mu daal di tàggatoo téléspectateurs yi ñaanal leen ba déwén ak jàmm. waaw dolli waat sant yàlla subhaanahu wa taala rek gërëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal aussi nag borom réew mi. muy président Macky Sall. son excellence. kilifa gu mat kilifa la man nag du ma politicien. waaye dafa def ci sama juma bi ñuy jiite ca Pikine. 1 milliard. la grande mosquée de Pikine 1 milliard de francs la fa Macky Sall sotti yoo xamante ne chantier fi ñu toll ñu ngi léegi ñu kuule ko ci jumaa joo xam ne ñoo ngi ko suñu mag ñi ñu ngi ko fi defoon en 1952 ñu dem di waxtaan ak moom pour réflexion mu ne on a qu'à le raser ñun dañu yaakaar ne dafay kaf nañ ko raser ma defaral leen jumaa bu moderne bu méngoog jamono bu mucc ci ayib ñu def caaxaan mu def dëgg dañ toll chantier incha allah dans 2 ou 3 mois dinañu jox suñuy caabi kooku il faut ñu sant ko gërëm ko ci loolu mu ñu defal moom it moo xam li mu bëgg yàlla na yàlla defal ko yàlla na yàlla jàmmal Sénégal yàlla na fépp fu jullit mën a nekk yàlla na yàlla nangul la sa tabaski yàlla na yàlla bàyyi nu fi bàyyi ñoo suñu wér bàyyi ñoo suñu xel bàyyi ñoo ak suñu njaboot bàyyi ñu ak suñu sago ba déwén ak jàmm bu kenn manqué Afrique Multimédia ñu ngi koy ñaanal yàlla na jolli ca kaw fépp fu ñuy seen télé ak fépp fu ko borom kër gi yaakaare yàlla na yàlla defal ko ci lu jéggi njortam te ñun ñëpp ñu fekk ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf imam loolee nga wax ci njiitu réew mi le président Macky Sall son excellence am na solo ndax wax dëgg neex yàlla loolu liggéey l'islam la waaye itam maa ngi koy lancé beneen appel boo xamante ne ci bisu tabaski bii moom mooy sunu njiit ñun ñëpp li ko tax a jóg lenn rek la mooy Sénégal émerger jëm kanam mu bokk ci appel bi nga xamante ne ñun à travers cette émission ñu ngi ko koy lancé di ko tàllal loxo di ko ñaan ngir yàlla ak jëmmi rasulullahi ak jëmmi borom maanaam ki waral tabaski bi muy yonent yàlla Ibrahim su ma turandoo ni Afrique Multimédia na ko bàyyi xel ndax ay xale ñoo fi nekk équipe moo fi nekk bu bari ñu xamante ne bu ñu xëyee bàyyi seen kër yi fii la ñuy xëy si yaakaaruñu lenn lu dul li ñu war a am ni fii lañ ko war a amee te loolee itam am lu leen ko war a may te mu defe ñu muy visibilité bi Afrique Multimédia war a am te këyit rek xañ ko ñu ngi koy tàllalaat loxo le président de la République mu bàyyi xel Afrique Multimédia ci ñi nga xamante ne ñu ngi fiy xëy te yaakaar fi seen wërsëg këyit woowu mu yombalal ñu ko ba télé yi fi ñu leen di gis ñu gis ñu fi ndax wax dëgg neex yàlla matériel bi ko war a def mi ngi fi personnel bi ko war a def mi ngi fi
njiit yi ko war a doxal ñi ngi fi këyit woowu rek moo ñu dese ñu ngi koy tàllalaat loxo ci bis bii ngir mu jàppale ci moom le président Macky Sall te maa ngi ñaan kaddu gii may yëkkati fépp fu mu war a jaar ba yegg ci président yàlla na fa jaar ba yegg fa. amiin ñu ngi leen di gërëm di leen sant donc Thiat ñu bàyyi la yow tamit nga tàggoog téléspectateurs yi laataa may jox Khalil mu tëj émission bi. Papa mbégte lañ doon am rek di ànd ak yow rawatina sunu imam bi nga xamante ni lu ñu leeroon wala loo xamante ni rek ñàkk ñu gënoon comprendre ñu ko woon dikkal nañu ci ñu koy remercier ci présence am ndax amaana xat na lool waaye bàyyi na lépp daal di ñëw toog wax dëgg yàlla kilifaal ñu jërëjëf bu kontaan nañ bu baax imam waaye di remercier sunu ki nga xamante tey indi nañ ko fi Khalil Kara événement yi bari na lool ku ne tabaski di nga xamante ni artistes yi la ñu gën a sollicité sax pour bégal ñi nga xamante ni mooy téléspectateurs yi waaye boole na l'outil à l'agréable juste rek pour ñëw bégal ñu ñun waa Afrique Multimédia dangaa daanale nag fa am solo mooy ci son excellence monsieur Macky Sall ci li nga xamante ni mooy la TNT renouvellement de recours rek la ñuy wax ci li nga xamante ni mooy bëgg nañ ko muy TNT ñu ngi lay ñaan mën nga ko te li nga tax a jóg mooy Sénégal émergence ñun nag ñu ngi fi pour faire émerger lépp loo xamante ni rek éthique la ak déontologie instruction ak instruire tamit li nga xamante ni mooy la jeunesse ñoo ngi ci bu baax à travers des émissions pertinentes man nag Thiat Moussa Ndiaye du ma dem sans pour autant ñu remercier bu baax suñu big boss parce que wax dëgg yàlla dama naan kenn ku ci nekk bu toogee ci yow sax da nga naan yow la gën a bëgg mais en plus de cela ñu ngi koy ñaanal li nga xamante ni mooy telem bi lim ci bëgg moo ko xam yàlla na ko Serigne Saliou Mbacké mi ñu bokk man ak yow yàlla defal ko ci jëmmi Serigne Touba kontaan nag la ñuy def waaye nag du ma dem sans pour autant remercier ñi nga xamante ni tey ñoo ma habillé bokk na ci ki nga xamante ni mooy Kara Couture moom la instructeur tudd muy ci numéro de téléphone am nag bokk na ci 77 131 37 76 ki ma xamante ni nag moo ma defaral coiffure bu rafet bi ñu koy woowee Diop Fall son numéro de téléphone est de 77 213 36 60 di déwénati ñëpp di baalu ak ñëpp lépp lu fi Diop rek yàlla la ñu ngi koy ñaan mu tasaareel ñu ko ci réew mi yëpp lu fi dëng rek ñun la peut-être sunu amour ak yéene bi ñu amoon pour jox leen ko amaana moo tax ñu juum di leen wax portez-vous bien excellente fin de soirée lañ leen di wax ñu bàyyi leen rek ak Khalil Kara papa. daal leen di bëggal jërëjëf Thiat mu cher Ndiaye kaddu gi am na solo lool jërë ngeen jëf mbokk yeeg xaritu téléspectateur yu Afrique Multimédia télévision la télé bonheur ñu ngi gërëm ak sant bu baax a baax sunu kilifa mu di Djibi Diop ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal taxawaayam dëgëral maanaam kattan jox ko kattan goo xamante ne rek ak xol bu mu yeggalee lii nga xamante ne moom la sumb di gërëm bu baax a baax yi maanaam caméraman yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñu mën di ñu seetaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Babacar moom c'est l'homme à double métier donc ak Malick tam ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm du côté de la régie Omar Thiam ñu ngi koy sant bu baax a baax Benja Mati ci production bi Adiara toute l'équipe de la production ñu ngi leen di gërëm di leen sant donc di gërëm équipe bu Afrique Multimédia télévision yëpp di gërëm itam suma tailleur Issa Faye Touba Harmonie Couture moom fi nga xamante ne fii laa génn mu yàgg loolu wax dëgg neex yàlla moom moo fi jaar donc moom ku ko yittewoo itam mën ngaa jokkoo ak man directement Khalil yow la ñuy daal di rek àndandool tëj émission bi di ñaanal askanu Sénégal yëpp jàmm yàlla na jàmm sax ci mim réew yàlla na jàmm sax ci àdduna bi yëpp yàlla na suñu borom def ci poos yi xéewal goo xamante ne danañ ci mën a fajee soxla yi ba suñu jaamu yàlla mën a dëgër ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous prochainement ci yeneen émission fii ci Afrique Multimédia télévision jërë ngeen jëf Khalil waaw kon bismillah ma def la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala
alhamdulillah hakil mubin man kawnahu liyayabin halal kitabil muhsabin maha jamihin ilhamin sayyiduna mujammalo usmanok man kakatalo wax wa isan yuratilo kitaba mahtil hajami waan yaqoda lil nabi fi abadin bi nuqbi salama yil muqarrabi bilantihan wal mahtami Bamba santa nanu la bi ci Sénégal li ka waral dano dëkke tooñ nga ni ba caat aw lool fii ci Sénégal li ka waral Bamba sant nanu la fii ci Sénégal li ka waral dano dëkke tooñ nga ni baal Bamba jërëjëf Bamba baaxu baaxem ba war na àdduna fa dem murit yaa nga naan Bamba woote na Bamba jërëjëf murit yi xool leen demu Bamba ci biir géej murit yi xool leen demu Bamba ci biir géej yéen ñi ci jéeri jéeg ak ña ca biir géej Bamba jërëjëf li ka waral danoo dëkke tooñ nga ni li ka waral danoo dëkke tooñ nga ni baal li ka waral danoo dëkke tooñ nga ni baal ndeysaan macha allah neex na jaajëf nuyu ñëpp di tàggu ñëpp di ziar képp ku doon seetaan émission bi di leen bëggee fii ci AMTV yéen ñëpp soppe yi xam nga xarit yi am di jàmm yi di ziar samay ñaari waajur ñëpp jërëjëf ayca ñu jaajëfal leen ba déwén incha allah jërë ngeen jëf Fane Ba